Radio Modu International. Bambok Radio Modu Modi. Ci sen programme bi ngeen di dou dimanche jot ci WPAT 930 AM ci kaddu bi sen xarit sen doomu ndey et fidèle serviteur Alain Digal la. Lu bax na waxna la ne dekk tukki amna tukki dekk amna xam nga dekk tukki moy lan nek ci rew sama xel genn wuti xam nga tukki dekk moy lan tukki dem fu sori de waxtu woyé wo julli yalla rakkan sama xel nek fu nga jogé xam nga tukki ñet rek ko yor dinaay wax ne bo dé tukki tukkel sa jom am loy jom bo egge toge fa sa ngor am lo fay bay waxtu wo ñu bisé rek indi ngeene assalamu alaykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nek sa truc sa santa ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi ngeen di déglu radio mode international di ma jox ci waxtu wi ginnaw buñu leen nuyu nak niñ ko baaxoo di def rek kat dañu daldi nak ziaré ñi nga xamantene tay ji ñoo tedd ci lal yi fébar ñoo xam ñi ci kër gi la ñi ci xam ñi ci hôpital yi la yalna yalla fëgg seen bop delo leen seen wër gu yaram bañu delu wat ci yitté yi yalla mën nako sañ nako yalla ñu ko yalla defal ñu ñaanal suñu way dawlu yi nga xamantene dañu jitu ci suñu borom ñoo ñi timit yalla yërm leen tey xëñu xar leen aljina way fal suuf ci seen kaw yalla mën nako sañ nako yalla yalla defal ñuko ñaanal nak ñi nga xamantene tamit dañu nek ci ay loxo nek ci loxo ciabi fété leen ginnaw ñoo ñi tamit ñu ngi leen di ñaanal yalla gënal leen ci loxo yoyu le bañu delu wat ci njaboot gi delu wat ci yitté daw li nga xamantene mo leen fi indi won yalla mën nako sañ nako yalla ni yalla defal ginnaw lolu nit ñi def rek moy sargal nuyu ziaré ñaanal suñu bokk jigen yi nga xamantene ño nek fi te ñu leen di wax sexe faible muy ñi nga xamantene ñomit dañuy def ni goor ñi ñew fi di daan doole tak seen digg di daan seen doole ño ñi nañu ñaan rek yalla doole leen ñi liggey bi nga xamantene ñew nañ ko rek pour dawal njabot gi yalla ar leen motali leen doli luat doli leen doole ba ñu mëna am li nga xamantene mo leen indi fi ci réew mi bon ci jigen ñoo ñu le ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bon nak mbokk yi yeen gi dëgg radio waju international fi ci WPAT 930 dañuy dal di ñew rek dal di dugg nak ci waxtaanu diine wi nga xamantene ngir yalla sante seigne fallu nay nan pi bu modou gay mo ñu koy may dimanche jot ci waxtu wi déglu radio modou international sen radio radio modou international la radio bi ngeen di bëgg déglu mu leen di déglu radio modou international la radio leader la radio sociale sen grand plaçant bi nga xamne mo sen wétal radio modou international del soit tay yi ci dimanche 12 juillet 2020 fi ci dugu man xatan ci WPAT 930 AM ngeen di déglu sen radio bi nga xamanteni mom ngeen sopp mu del soit ak yeen di delo boom ci boy boy ba indi waxtaanu diine and ci ak Seigne Moustapha Diop mi ci xam xam bu rafet bi mu del soit ak ñun rek ci waxtaan bu am solo wo xamni tambali won nañ ko dimanche passé ci Omar Ibnu Ben Khattab ñu del soit ci xam ngeen ne ñu ngi tambali won ci ki nga xamanteni mo doon gën ñu mindé fam mom li ñu wax rek ak ay sabam ñi nga xamni war nañu nak def ak ñom xam leen bu baax ñoñu moy ñi nga xamanteni moy ñi ñom lañu gënon taf ci mom bañu tamé commencé ci Abou Bakar Sadiq dañu dal di ñew rek ci Omar Ibnu Bin Khattab ñu waxtaan ci mom yaakaar na dimanche passé dig ngeen Seigne Imam Moustapha Diop waxtaan bi nga xamni tambali won nako ci Omar Ibnu Khattab momulé xamalé ñu bu baax ak mom ni mu def ba dekk li mu représenté won ci walu diiné alors donc mu doon waxtaan bu am solo waxtaan bu instructif ñu del wal ci del soit yegli wat deuxième partie bi ndax kéro premier partie bi rek lañ ci jotton deglu dañuy del soit ak ci mom Seigne Moustapha Diop momulé and ak radio bo international ni len waxtan wo wolé lool yépp nak ngir yalla ak sante Seigne Fallu Nay Nane Piss bu modou gay bi ci 116ème rue nek ci digënté 7 ak 8 avenue nga xamanteni moy indi diiné ji rek may ko mbokk julit yépp fuñu mëna nek ci aduna di radio bo international la radio no stress bi xamni moy dakh stress bu mu jeex tak dañ ci ñëwaat ci kanam bu leen fàtte tamit ne docteur Saloum Cissé
dañu ñëw ak ay mbokk docteuram ñu waxtaan ci li nga xamanteni jotone nañ ko lancé lool yëpp nañ ci del soir bi ci kanamé alors donc li ñuy def rek moy dañuy daldi xalat yoon yu bayyi imam sambay nim ko baxoon def rek mu xalal ñu yoon ba yoon wi leer nañ ñi nak ñu daldi jokko ak ki xamné moy serigne moustapha diop mu del soir tak ñun ci waxtaan la Omar bin Khattab lañu waxtaan tay waxtaan wu am solo ndax neena len kérok bu lé passé dimanche passé mom lañu tambali won donc dañuy def deuxième partie bi bon nañu bayyi imam sambay mu xal yoon bi بسم الله الرحمن الرحيم برنامج ديني في كل أسبوع من إذاعة مودو مودو نحييكم رب البرية ليله يتفعنون رب البرية ليله يتفعنون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سين بروغرام ديني ديبير بو جوت في تي راديو مودو مودو نيغي لين دي نيو دي مامي تام ميكو دون جيما ديفاندر دور كو في سوف با دريتام تاسكو با دريت جي ناتي تي كانامام mom rakam di jigen dod soxna sene ko naam laqad aslamna lillahi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah fasna ma badalak defal lo beug defay jeblu nan duggu nan ci dine l'islam falamma raa umar ad-dimaa tasilu min wajhi ukhtihi bimu khole xar kanam rakam ju jigen di deret ji soti ko ci kanamam xolam dadi toj xol bi wacc mu dadi ne nasakh mu wax bokam ne ko antini hasih sahifata lati bi yadik jox ma kayit bi ci sa loxo ma xol nek te kayit bi alquran la ci bind mbokami ne ko damay ragal nga fatite ko inni akhsha antumazqa ragal na ma jox la ko nga fatite kayit bi omar giñel ko ne ko kayit bi duma ko xoti omar giñel ko ne ko kayit bi xalaatu mako xoti jox ma kayit bi ma xol fa mi ma waxe lolu rakki ne ko innaka mushrikun najisun wa hadhihi sahifatan la yamassuha illa almutahharun yow ab yefar nga te da nga sobeu te kayit wi ko labu du ko lan ko amut labu julit du ko lan la yawma suha illa al mutahharun fa qum wahtazil de kon boko bege lal demal nga sanguji omar jog dem sanguji delu si wat mu jox ko kayit bi omar lir ko fek ca taha ma anzalna alayka al qur'ana litashqa wa al qur'an al karim taha ma anzalna alayka al qur'ana litashqa yalla wati won al qur'an ngir nit ñi di ci taxedi wala ñu di ci sanko wala ñu di ci alko mu jang taha ba aksi ci innani ana allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri innani naka man yalla man mi ma yalla amul ben bur budul man nanga ba jamu yow muhammad tay taxawal julli ngir jëm yalla ji subhanahu wa ta'ala lan la omar def omar dal yek am tit mu reey reey ci bopam wax waxam ju rafet ja ba yonent ba omar degge lolu khabab nako bi nga xamantene omar degge na wax ji innani ana allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri dafne ma ahsana hadha al kalam wa akrama musma gis wax ju rafetini ju gëna teddini khabab ma don nabutu nak xamne ah ki kat mi ngi wacc ci lemu soppiko khabab da di genn ne fa sami'tu rasulullah yad'u fa yaqul allahumma a'izz al-islam bi ahad al-umarayn umar ibn al-khattab aw umar ibn isam wa inni la arju allah an takuna anta ya umar bi khabab genne nako ah yow kan dafa melni mbir mangi beug gëndelo degna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan yalla nan ko yalla mangi lay ñaan nga terale l'islam kenn ci ñaari umar yi ben moy umar ibn isam hisham wala umar ibn al-khattab da yakarna lol muy don ken muy yow mi fa qala umar li khabbab ya khabbab dullni ala muhammad hatta atihi fa uslim muneko omar ñew ci khabbab nako won ma yonent bi fu mu nek ma dem ndax buma deme dama jeblu ji yonent bi nako huwa fi baytin inda safa ma'ahu fihi nafarun min ashabihi amna ñu nek fa mom ma nga ca ben keer bu nek ci safa demal nga setiko sayyidna umar
gaddu jassem dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fek ko fofu ak sahaba mu fagg buntu bi biñu ko degge am ben way bu juk ñew xol ci polante ban bani buntu bi seen ko Omar mu rango jassem mu delu ci yonent bi nako di dama ti ndax ke di ñew de Omar ibn al-Khattab ta ma nga rango jassi Hamza ibn Abd al-Muttalib nako bayiko mu ñew digal ko mu ñew obil buntu bi فإن كان جاء يريد خيرا بذلناه له وإن كان جاء يريد شرا قتلناه بسيفه سنيوي تي اندي جام داي تا بغ جام ني جوخ كوكو تياتال كو واي سنيوي تي بغ راي نيت ني دا نانيو كو راي تي جاسي جوجوم جاسيم جوجوم يور يونس بن علي الصلاه والسلام نكو بايكوم نيو مو دوغ سي تي بير بي عمر دوغ سي يونس مي دافا جوك غاتاندوكو داجيك موم جاب تي مبوبم japp ci la fumbu ba wamat ko ñodde ko ba jégué ko ne ko ma ja bika ibn al-khattab fa wallahi ma ara an tantahi hatta yunzila allah bihi qa munako lu la fi andi tay ah sa yoon bi de wote nak ñima la daan gisee omar omar ne ko ya rasul allah ji'tuka li umina billahi wa bi rasulihi dama ñew tay ngir gem yalla ak gem la yow mi nga def yonent dama ñew te jeblu dug ci yonent ci l'islam wa bima jaa min indillah ak li nga do andil moy alquranul karim yonent bi kabbar da fo wax allahu akbar ci ko sahaba yep wax allahu akbar lolu moy sababu duggu sayyidna umar ci dine l'islam kabbar yu reey dañ kabbar sahaba yep andal di kabbar allahu akbar allahu akbar umar ibn al-khattab aslama fofu la Omar dugé ci l'islam waye fofu nak la kaday tambalé bi nga xamanténi aduna madinatul munawwara Omar gi kaday jugé makka jëm madinatul munawwara ba nga xamanténi aduna madina wajadal ansar fi istiqbalihi huwa wa ikhwanihi min al muhajirin bu ñëw madina rek fekk na wa ansar yi ngi taxaw di len xaar téru len téru bu rafet mok muhajirun yi nga xamne ñoom la andalon mom Omar fa fatahu lahum qulubahum qabla buyutihim wastaqbaluhum a'zama istiqbal biñu ñëwé seeni xol lañ leen ñëk ubil mom Omar ak ñimu andal ñëk ñu leen di ubil seeni kër seeni xol yaatu na feñal nañ ciofel ak mbekté woné nañ mbekté mu reey biñu gisé Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu waye and ak ciofel gogu yépp ak mboko gogu yépp rek ak gis gimu gis mbokami ansar yi ci madinatul munawwara lolou lepp deug la way sotel ndekete ciofel gi nga xamne amon nako ci yonnante bi sallallahu alaihi wasallam bimu ñewé rek dafa daldi lajte ana yonnante bi sallallahu alaihi wasallam dir bu gatt rek yonnante bi dem Omar dem set yonnante bi sallallahu alaihi wasallam way Omar yegg na fofu yegg go xamne dem na ba bimu gisee yonnante bi daldi gis ne mom aduna ak li ci biram limu gis tay moko ko gënal Omar ibn al-Khattab nakal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi beggon ko lol hubban jamman wayqarribuhu bihi hatta tahasuhu ma'a Abi Bakr wazirayn lahu yushawiruhuma fi umuri al-muslimin wayasta'inu bihima fi bina'i qawa'id ad-dawlati al-islamiyyah dawlati al-islamiyyah Yonentou bi alayhi salatu wassalam dafa beggone Omar djegal ko bopam lol ba bol djil ko mok Abu Bakrin def ko moy ñaari ministre yiko gëna djegé yonent mom yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ñaari jaraaf yiko gëna djegé moy disok ñom ci mbirum julit ñi ak tabax li nga xamantene bi moy état islamique Omar ibn al-Khattab ak Abu Bakrin as-Siddiq jamono bobu ñom la yonentou bi daan disul ci mbiri julit ñi ak fexé ba taxawal dawlatul islam muy état islamique Omar ku bëggoon yonent bi alayhi salatu wassalam la ko ay ku yonent bi bëgg ku ko xamne itam yonent bi bëggoon nako lool motax yonent bi dafa soppon Omar hubban jamman daan ko tagg itam nak tecc ngir lam li nga xamne gis na ko ci mom min sidqi imanihi wa salabatihi fil haqqi wa hirsihi ala al bazl wal ata والتضحيه من اجل هذا الدين العظيم لي ننت بي گيس تي موم تي اي كاليتي موي اك دغو گم يالا اك دغر تي دغ
ak xërem ci joxe alalam ak nango doon volontaire nango sacrificer bopam sacrifier bopam ngir diiné l'islam ji li mo taxone yonenté du bëgg won ko nim ko bëgg mo tax yonenté bi doon wax né law kana nabiyyun ba'di la kana umar ibn al-khattab bu fekkonté na amna benen yonenté bu ñew sama ginaaw umar lay doon mu del waxane te inna allah ta'ala ja'ala al-haqq 'ala lisani umar wa qalbi yalla defna deug ci lamiñu umar akub xolam jeleñ ci anas ibn malik radiyallahu anhu mune yaronte bi alayhi salatu wa salam dafa yek ci doju uhud te bimu yek ci doju uhud kat mo ak abubakar na and ak umar ak usman neena doju uhud yengutu lol yaronte bi kedd tankam ci suuf ne ko ya uhud usbut uhud fama alayka illa nabiyyun aw siddiqun aw shahidan nako uhud dalal tane tek kenn ku ci sa kaw kumay ab yonent ak soppem ak ñaar ñi nga xamantene bi ñokay sey usbut ya uhud fama alayka illa nabiyyun aw siddiqun aw shahidan ñaar ñi gëna tedd ci yonent bi ño tege ci sa kaw gënaaw yonent bi kon dalal ta baye yengutu bi jene nañ ci ibnu umar radiyallahu anhu mu ne yarantu bi alayhi salatu wa salam neena arafu ummati bi ummati abubakar as-siddiq neena ki ep yermande ñewante ci sama xed wi moy abubakar waye ashadduhum fi dinillahi umar ki gëna tar ci diine ci sama xed wi nak modi umar diine mom duko tiaxane duko kafe ku ci nek wu def xaritam ku ci nekut do dara ci mom te lu man dana ko def jeflante ak yow wa ashadduhum fi dinillahi umar annabi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Omar taxna bokku na ci ñimu bëggalé aljanna mo tax amna bis yonnati bi alayhi salatu wa salam bëggalé Omar ibn al-Khattab bi annahu min ahli aljanna wa ya laha min bushra ban bekté mo gëna kowé yonnati bi wolé na la yaangi bokku ci ñun wa aljanna bal yonnati bi alayhi salatu wa salam yëmu té loolu néna ko gisna sa palé ba ci aljanna gisna sa palé moy sa dëkk way ci aljanna lol motax kon yaronte bi alayhi salatu wassalam jele nañ ci abdurrahman ibn auf mune degna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne abubakrin fil janna wa umaru fil janna wa usman fil janna wa ali fil janna wa talhatu fil janna wa zubayru fil janna wa abdurrahman ibn auf fil janna wa sa'd ibn abi waqas fil janna wa sa'id ibn sayd fil janna wa abu ubaidah ibn al-jarrah fi al-jarrah fi al-janna limu al-asharatu al-mubashsharuna bil janna fukiyant bi begale al-janna ñom seen aljana leer na leen nañ abdurrahman neena degg na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne abubakar ma nga al-janna umar ma nga al-janna usman nga al-janna talha nga al-janna ali nga al-janna zubair nga al-janna abdurrahman ibn auf nga al-janna sa'd ibn abi waqas nga al-janna سعيد بن سيد الجنة أبو عبيدة بن الجراح من الجنة تكون نيوني نيوم دقنا أجنة فاتو جلن انك أنس بن مالك رضي الله من يرنتب عليه الصلاة والسلام نينا دخلت الجنة فإذا أنا بخصر من ذهب فقلت لمن هذا فقالوا لشاب من قريش فظننت أني أنا هو فقلت ومن هو قالوا عمر بن الخطاب yonentou ba ali salatu wa salam neena dama yalla daf ma won aljana ma dugg fa ma fekk fa ben palais bo xamne ci wurus lañ ko defare muy or mané wa ku mom bi keur ñene ma gi reey ben waxambaane bu bok ci wa quraysh moko mom neema yaakar ne man lañuy wax mané len kon kan moko mom ñene ma umar ibn al-khattab radiyallahu anhu keuruk wurus ci aljana bal inna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam من شدة حبه لعمر رضي الله عنه تزوج ابنته حفصة ليقربه منه أكثر فأكثر بكنا تي تفعلوا يرنت صلى الله عليه وسلم مفافجر دوم عمر غير بغرك ديغنت مك عمر بغيل جي غنا يوكو اك تفعل جي غنا يوكو لولو موتاخ مون دنج دوم عمر موتاخ يرنت بي عليه الصلاه والسلام داكو داكنتل ابا حفص با نيت نيب ديكو داكنتل أبا حفص أبو حفص الفاروق سرواه نادر نونو لاكو دان داكنتل بونو مسا واتنا يا خيل الله اركبي ين غورو يالا غوار لين كان عمر في مقدم هؤلاء الصحاب الكرام كان دوكو نجا كوارو فاسام
moy ñëk ci sappé su ñëk alladina kharaju lil jihad fi sabilillah Umar ibn al-Khattab téwena xaré yépp and ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kullal ghazawati wa lam yata'akhkhar abadan an ghazwatin khasaha rasulullah sallallahu alayhi wasallam Umar mustam yéxa ben xaré bo xamné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam xaré nako digënté mak al-Qur'an yémena momitam Umar ibn al-Khattab daftan dundal al-Qur'an ci ab xolam ak ay ciiram ma kulli ayatin min ayati al-Qur'an ben aya bu nek rek Omar nafti dan dundal xalam ak xolam Omar mokal na suratul baqara ci lu upp fukki at takat manam nako mokal ci ay fan yu neew waye ndekete day def aya bu mu jang rek faw dañu ko jeffe ba nopi doko wessu jëm ci benen bi nga xamantene amna ben sahaba bu ko laaj ci lolu ma kuntu ahfasu ayatan hatta akuna amiltu billati qablaha mune aya buma mokal rek bako jitu mom da fek ma diko jeffe ba nopi lol limi tek moy aya bu mokal daf koy jeffe benen bi koy jang balako mokal fek na dam wess won mang koy jeffe la aya ba wax mu diko def lol la Omar ku bari woni joyele ci buy deglu alquranul karim amna benn bis mu degge benn way bo xamne ma ngay jang ci suratu tur ba ag ci inna azab rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'in ben way bu jang ban ah na ngeen xamne mbugalu yalla lu am la lu werle ken munu ko defandre ken munu ko te am ma lahu min dafi'in bi mu degge kokuy jang ay bi ag fofu rek yalla ne mbugalu yalla lu am la lu werte lu ken mun ta defandre la ken munu ko te am fekko Omar waru fas dafa daanu ci kaw fasu bi mu degge ay bi rek daf ne fi suuf club tambale di joy dadina qasamun haqqun wa rabbil ka'bati ngin lu deggo ngi nonu giñ nako ci borom kaaba gi Omar febar nako lu mad wer nit ñi diko setti te xamuñu lutax mu febar nekati aya bi mu degg ko febar bal laqad kanat ayatul qur'an tatanazzalu muwafaqatan li ra'yi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu aya al-qur'an yi dañ daan wacc di depo ak xalaati Omar bu Omar masadi diso ak yonente bi wax ko ben xalaat amti lumay du yag dara rek ayat al-quran wacc di leral lool ayat al-quran wacc di and ak khalaati Omar jojule jele nañ ci Anas radiyallahu anhu mune Omar neena wafaqtu rabbi fi thalasin neena deppo na mak sama borom ci ñett yef yi fa qultu ya rasulullah law ittakhasna min maqami ibrahim musallan dafa mas di wax ak yonente bi nako non dal bu fekkonté ne buñu julé maqam ibrahima bi lañuy jëmalé sunu djé manan def ko moy sunu qibla moy sunu kaaba né amti lumay rek ayat alquran da di wacc wattakhidhu min maqami ibrahima musalla kon alquran ñew na depo ak khalaati Omar radiyallahu anhu ayatul hijab ay bi nga xamanté moy digal jigen ñi ñu muru yanante bi sallallahu alayhi wasallam néna Omar dafa wax né ya rasulullah لو امرت نساءك ان يحتجبين فانه يكلمهن البر والفاجر فنزلت ايه الحجاب واجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم في الغيره نريال عمر دافا نيو سي يونت بي نكو دي سواكر ني دي بولين مانونا ديغال ني مورو مو گنتي نيوم نдах بو نيو گيني كات نيو باخ جي داناي واخ اك نيوم ساي سي مان نيو واخ اك نيوم ايه الحجاب دادي وات يا ايها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن يالا دادي واتي فوفو آية بدبو أقلاتي عمر رضي الله عنه بنان بترس جيغلو عمر جيغلو يرنتبي صلى الله عليه وسلم لنيتو دفيرا عن دفلين دبون تأي نتليو باري فنج بيجا خامنتنا خونا نيو صنع اليرنتبي يرنتبي جامبولين أبدير لبادوير عمر ني عصى ربه إن طلق كنا أن يبدله أزواجا خيرا من كنا بي أمر ني نيدال يونت بي داف لينا وارون باي نيوم ييب رك يبال لين نده يالا ووتال كو يينن سخنا يو گن ني آية القرآن واج يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأصرحكن صراحا جميلا bu fekke monu len ma may jam xana aduna len daf leena gënal lu bokut ak la nek fa yalla lu nek lu bokut ak ngeeramal yalla dem len kenn ko ne setti fum dem wala ngeen ñoom bayal len ngeen dem
ak wax yi ci tege yeb lolou kon ñew na deppo ak khalaati Omar radiyallahu anhu li kon moy li nga xamne tayit alquran andina lu bari ci wax xamanteni ci ay ay lu ñew deppo ak khalaati Omar ci lu upp fukki bereb ak juroom ci alquranul karim waxe Omar deppo ci ak waxe yalla ji subhanahu wa ta'ala Omar ibn al-Khattab jinni yi dañ ko daan daw mom Omar kep sa doom adama ju nek sa bo doli ko ak ragal yalla yalla doli ak ragal ci mbinde fi ñu jëm ci yow manam mbinde fi yep dañ lay ragal bo ragale yalla mbinde fi yep dañ lay ragal Omar al-Khattab ba gi ni yalla def na ci mom xolub wegel bo xamantene ku ko gis ragal ko ba shaytané dañ koy daw fu ñu déggé Omar daw mom Omar ibn al-Khattab lor motax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ihin ibn al-Khattab والذي نفسي بيده ما لقيك شيطان سالكا فجا الا سلك فجا غير فجك نانا تي عمر بن الخطاب كي دال جيناتي يالا امول بن شيطان بو داجك عمر تي مبد تا دو داغا تايمت داو جيم تي منن مبد مبد مو سين عمر موي نييو دو جار تي مو مبد تي لول شيطان لاي وخال عمر امون نا تخاو بري تي صلح الحديبيه موي بيغا خامتاني يالنت بي صلى الله عليه وسلم genna andak sahabam jëm makka lutax li ada'il umrati ngir defi umra fama kana min quraysh illa an mana' an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ashabahu min dukhuli makka li ada'il umrati wa arsalu rijalan lit-tafawud ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yarant bi genn di dem umra ji ca makka ngir wari kaaba ga wa quraish tare ko ne ko do fi umra tay tadiya bal ay nit ne len bala dara xew nañu def li nga xamne modi negotiation nañu def dialogue ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dialogue bobu nak amna ay sart manam ci nga xamne point yi ñu teural ne buñu ci jubo danañu len mëna bayyi donte du don ran yitam kon amna point yi ñu waxtane point yoy yan la بيشي نك موي وضح الحرب لمده 10 سنين فلا يحاربهم النبي صلى الله عليه وسلم ولا يحاربونه دا نيو تيرال غناي ديرو فوكي ات يوننت بي دو ييكاتي غناي وا قريش دو ييكاتي غناي بو فكيه داكور نانشي لور موي بن بوين نياارلو بوين دي وا قريش نيوي واخ دي من اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليسلم بغير اذن وليه فان النبي صلى الله عليه وسلم يرده عليهم متتينك نيارال بو كيب كو بغا نييو سي دين الاسلام نداي دوج سي دين جي تا اي امو سي ندغالول اي كليفام فاو يونتي بي داكاي ديلو واي دوكو توبال واما من جاء من المسلمين يريد ان يلحق بالمشركين فلهم ان يقبله كيب كو بغا جوغي سي جوليت ني نداي ديلو تا وا قريش تا كيفرغا faw yeen da ngeen ko wara bay kon dal ku beug ñew ci yeen du ngeen ko tobal ku joge beug joge ci yeen delu ci kefer ga ngeen faw da ngeen ko bayyi mu dem lolu moy sartum ñaaray du wa quraish teural ñettal ba modi ren mom du ngeen meena umra an yarju an nabiy wa ashabuhu hada al aam fa idha kana al aam al qadim kharaja al mushrikuuna min makkah wa tarakuha lin nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu limuddati 3 ayyam ran mom da ngeen di delu du ngeen meena umra bu ngeen deme ba dewet nak nun wa mushriko makkay mana yefari makkay dinañu genn lu man ñetti fan abal len kaaba gi ngeen wër kaaba gi te delu ci sartu bu ngeen di ñew du ngeen yor lumay ay jeesi kesse li moy condition yi nga xamne mom la wax quraish teul ne li moy tax ni len bëgg jëflante ak yeen Omar dadi opposé wu dok taxaw fekk nit ñi jax nañ lol muslim julinn ñi tiit nañ ngir ñaari sabab motax ñu tiit sabab bu jëk bi modi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana khab akhbarahum annahum sayatufuna bil bayt bu jëk bi moy yarant bi mo leen waxon ne da ngeen dem wari kaaba ga da ngeen umra ji ñaarel bi moy pression bi nga xamne mom la wax quraish tek ci nit ñi ngeen def ben negotiation dafa teggu ci deug وصارت مساحر المسلمين لاجلهما جريحه بحيث غلب الهم والحزن نيت ني جاخلا كين كولي خول سي مروم ني تخاو لان لا يوننت بي ديف اك لان لا يوننت بي واخ ها بيغا خامتاني بي لولو امنا عمر لا دي جوك تخاو ني يا رسول الله
alasta nabiyallahi haqqan yow yonent bi ndax du yaay yonent bi yalla deug deug yonent bi nako bala munako alasna ala alhaq wa aduuna ala albatil ndax du nun no nek ci deug sunu non yi ñoo nek ci ay tiaxam yonent bi alayhi salatu wassalam nako ahakay munako faliman yu'ti adaniyata fi dinina idhan lutax nu woné faiblesse ci sunu diiné qala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nako inni rasulullahi ولست اعصيه وهو ناصري يننتي بنا كو عمر ان لا كو دال مان يننتي بي يالا لا تدوماكو موي ليپ لوماي ديف تي كو نديغال لي جوغي فاورنا ام كومونيكاسيون بو جوغي تي قياده العليا تي فاني كونترولي ميري واخا يننتي بي صلى الله عليه وسلم دوغا ديف لوماي ديف يننتي بنا كو مان دوما موي يالا نداخ تي نديغال لاي وي تا يالا مومي ديمبل يو عمر ميكو خانا نداخ دويانو واخون نانو دنجين ورسي كابا غي دنجين نيو عمرسي yonante bi na quoi waxon nañ len quoi ban at lañ len waxon ndax waxon na la ne trend la muné ko dedet dama né won rek da ngeen ñoo wër ci ko Omar né ma joggé fa won ginaaw yonante bi dem fekk Abou Bakr fim taxaw mané ko ya Aba Bakr alasta hada nabiyullah haqqan ndax ki du yonante yalla bi deug deug muné ma hakay mané ko alasna ala alhaq wa aduuna ala albatil ndax du nu no nek ci deug sunu non yi ñoo nek ci ay tiaxan wax ko li mo waxon yonenti bi yep jaar ak mom fofu yonenti bi nako Abou Bakr nako akay waye nak nga xamne innahu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa laysa ya'si rabbahu wa huwa nasiruhu kon taxawal ta dal rek fa wallahi innahu ala alhaq nañu xamne mo nek ci deug nañu muñ ta taxeru rek li fa la Omar opposé bi nga xamantene nak aw tangoram ak mbir mi nakari nako te gis na ni mu tontante ak yonent bi mu walbatiko del ginaaw Omar neena fa amiltu li dhalika amalan salihan kaseeratan li yukaffir an mujadalatihi lin nabi sallallahu alayhi wa sallam ne bi ma xamene ma nga don beug exagerer ci wax ji nak ma walbatiko neexal yonent bi def ci l'islam lo xamne xagn na mu faral ma sama bakaru tangoro nga xamne amé wonnako ci digënté bob taxaway Omar ci bayyanatu bi alayhi salatu wasalam de genn aduna bi nga xamantene Omar dunduna bis yi gëna rafet ci dundug yenente bi sallallahu alayhi wasallam ajna hajjat alwadaa ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam bis yi de dox ba am lo xamantene bi nak uslimat fiha almadinatu bi mawti an-nabi sallallahu alayhi wasallam lampi don tak yep nga bëgg fay nak muy genn aduna ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam وبكى اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه يب جوي بكاء مريرا لتخ فقد فقدوا رسولهم وحبيبهم ومعلمهم ومرشدهم وهاديهم وقدوتهم في لحظه واحده لتخ صحابه يجوي نياك نانيو بيوننت نياك نان سينو سوبي نياك نان جانغال كات بو ماغبي نياك نان كلين دان تك سي يوننجو نياك نان كلين دان جوبل تاي سين رويو كاي سي بن جامونو سي بن تان لا نياك ندو لي لب muy dem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa waqafa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bimu degge khabar bi Umar gemul khabar bi dafna inna rijalan min al-munafiqin yaz'umuna anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tuwfiya nena nafiqiyye ñu bot ñi dañu degge ne dañu defena yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn aduna wa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ma mata walakin dhahaba ila rabbih kama dhahaba Musa ibn Imran mune len yonent bi demut yalla ko fi jele nam fi jele won sayyidna Musa rek wa khaba an qawmihi 40 layla Omar am ñan fukki guddi delu ci mbolom deug deug nak yonent bi sallallahu alayhi wasallam genn na aduna waye mune rek wallahi la yarji'unna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fala yuqatti'unna aydi rijalin wa arjulihim yas'umuna annahu mat yonent bi kepp ko massa jortane fatna wala nga defelo rek bu yonent bi delu sedena dag say tank say loxo lolu motax kon nonu la Omar taxaw ci taxaw bobu bi yonent bi alayhi salatu wassalam genné aduna lan mo dess mubayaatu li abi bakr mu jayante ak abu bakr yonent bi alayhi salatu wassalam genné aduna ci mbir mu doy war ci jamono bu doy war mu dess nak ay xew xew yu am ci digeunte bi digeunte al muhajiruna wal ansar bi sabab ikhtiyar khalifat al muslimin ci naka lañu tanne khalifa julit ñi nak yonnentu bi alayhi salatu wa salam
génn na aduna naka lañuy tanné khalifatul muslimin waye omar ibn khattab ci mat ga daldi jog taxaw boole nit ñi ne len alastum ta'lamuna anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qad amara aba bakr an yusalli bin nas mune len yeen mbolami xana du xam ngeen yeen ñepp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abou bakr as-siddiq le diga don mu jite nit ñi han fa ayyukum tatibu nafsuhu an yataqaddama aba bakr ana kan ci yeen la xalam di dal mu taxaw ci kanam aba bakr diko jite fa qalu ñu ne ko na'usu billahi an nataqaddama aba bakr qalat ñu jite aba bakr no ngi muslu ci yalla taxaw ci kanam aba bakr ne dañ koy jite xalat ñu am ben ci bis ya umar ibn al-khattab sa'id al-minbara wa qala قد كنت ارجو ان يعيس رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يدبرنا يونت بي عمر بن الخطاب جو تاخو سي منبر بي نلن من دي دما ياكارون ني نون نيب دنان دي باي في يونت بي مو دوندات اب دير بو ياغ ونحن نموت قبله ثم اكمل كلامه فقال فان كان محمدا صلى الله عليه وسلم قد مات فان الله تعالى قد جعل بين اذهركم نورا تهتدون به mune len dama defone yonent bi moñu fi mujju ñun ñep dañ nañu faatu bala mo dem ndax mission bi ko yalla yenn waye nak ginaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam genn na aduna bayil na len fi ko xamantene bi nuran tahtaduna bihi la ak leera ngi ni ci seen kanam gu ngeen mëna gindiko ta len ni joxagn abou bakr ibn siddiq sahibu rasulillah sallallahu alayhi wasallam thanis nayni ki andona ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tay ñaarelam kep ci xuntima fa innahu awla an-nas bi umurikum faqaddimu fa bay'uhu ki mo gëna yey ci jité nit ñi jité leen ko ci jaayante ak mom yeen ñep mbolam julit daadi jog jaayante ak Abou Bakr as-Siddiq jaayante gogulé nestuti menen mbolo daadi jog jaayante ba ñep jaayante ci minbar bi fi Omar ibn Khattab taxaw li nak ci la matale fitna ji narona am ci digante tan kan moy jité ak ciow ye ci narona am waye Omar ibn Khattab dali taxaw fi nga xamne moy wetu Abou Bakr as-Siddiq dimbalé ko lol jappalé ko lol ci mbirum khilafa gi fatawalla al-qada'a wa bayt al-mal ñu dali koy fal li nga xamne moy mbirum atté ci dëkk bi muy Madinatul Munawwar ak li nga xamne moy trésorier caisse nationale gi nga xamne ci lañuy dimbalé julit ñep ñu tek ko ci loxom Omar ak atté digënté dëgg ak fenn ci digënté nit ñi ak fuñu mandi nek wa kana Abou Bakr as-Siddiq la yaqdi amran illa ba'da an yastasira Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Abou Bakr nit bi mu nekk khalifa musta def men mbirta disu wut ci ak Umar ibn al-Khattab li moy and li moy wolante joxagn nako Abou Bakr as-Siddiq ci dëggom ak la mu xam ci mom lepp joxagn ko mbolo mi ne len jébalu len ci Abou Umar ibn al-Khattab mana jaayante len ak mom mujeral bu reyn ci alquranul karim mom Omar ibn al-Khattab bi nga xamantene bi general bu reyn ci dajale alquranul karim fi ahdi abi bakr as-siddiq ci jamono ay abou bakr as-siddiq ndax ci jamono ay xare bobu khurubu ridda ñi morta doon nara delu ci seen diine julit ñu bari dañ ci faatu walé ñata faatu won nak bok na ca kibaru sahaba yi nga xamne ñoo di hafazatul quran ñi mokkolon alquran ñi ci faatu da bari ci guer bobu فراى المسلمون وعلى راسهم عمر بن الخطاب انه لا بد من جمع القران في مصحف واحد ني غيسني القران دي فاو ني بولاكو تي اب كامل نдах نيغا خامني نيوكو موكلون تي اي دنا ني تي باري دينان تي حروب الرده تي خرب وي مرتد يوي لا فاو ني بولا القران مو واخ ابو بكر الصديق ابو بكر نكو كيف افعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم naka lay defé mbir mo xamné yonent bi defuko won muy dajal alquran dal ci amuk jaxlé Omar nako hada wallahi khair lol di mo gën buñu mané dajalé alquran ndax bañ alquran sank ñu waxanté ci seen bir ba nga xamanteni bi dem na ba nak Abou Bakr Omar iqna ko ci mana fexé ba convaincre ko ci ubbi abdunam ci ñu dajalé alquran biñu ne dañuy dajale alquran fa arsala abou bakr li sayyid ibn sabit wa qala lahu innaka rajulun shabun aqilun la nattahimuka wa qad kunta taktubu alwahya li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam abou bakr as-siddiq dadi yewal waji ñu wax sayyid ibn sabit ne ko yow day xamnañ la bu baax waxambaane wu deugar nga wu am xel te musñu la tumal ci len
tayit ya dan bindu wax yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li dan wacc ci mom kon topal ñu alquran ta dajalel ñuko fa qama sayyidud bi jam'i alquran wa nasqihi fi suhufin thumma a'taha li abi bakr as-siddiq radiyallahu anhu zayd ibn sabit jël alquran jep dajale wat ko def ko ci ben kamil jox ko abou bakr as-siddiq abou bakr yor ko ba faatu jox ko omar mu yor ko ba faatu ñu jël kamil ba jox ko hafsa bint umar mu jël kamil bobé jox ko usman ibn affan ne ko copier ko bu copier ko jël ci ben dello kamil bobé hafsa lolu moy kamil alquran nonu lañ ko bindé waté ci jamono sahaba lolu nak ba lolu jallé li nga xamné mom lañuy tuddé abou bakr as-siddiq yalla terele nako ci l'islam mu fexeba fitna ju murtadi ñi nga xamne dañoo murtado nara genn ci seen diine mu delo ci len yalla jaarale ci loxo mu def ay futuhat ay ubbi ay colonisation yu bari ci état islamique ci rew yi nga xamne ñoo len wor ci jamono bo xamanteni bi yalla wamadna aw yu wepp tek ko ci loxom julit ñi bari lool mu rafetal ak khilafam ci gën jaarafetal waye legi nak dem na ba momitam fagaay jaaron jaar nañ xamna ne nit lu mu dundul day genn aduna mune na wajal khilafa bi ba xam abu umar ibn al-khattab bu fi joge mana abou bakr as-siddiq bu fi joge ci yan lox na khilafa gi di tege صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا jërëjëf sëñ Moustapha Diop yalla na yalla fayal ñuko Omar ibn Khattab bu mu wacce liggéey kan la jox kamil bi kan la jox khilafa gi dañ ci del soir jéxal ko inshallah buñ fi yalla baye ba dimanche prochain waxtaan yu amna solo bari na jangat ndax ay ño xamni ñu fidel lañu won ño xamanteni li luñ doon wott dañ ko gëm bëgg ko bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ doon woote doon loo xamante lu dëggu la ci ñoom gëm li nga xamante ne moom la ñu doon muy jullit bien que nag commencé wuñu ko woon doon ay tuubeen waaye ñëw respecté ko ànd ci nangu ji dogal ndax ki nga xam ne moom la yàlla yónni muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën di bindeef dañu ko dañu defuwooyoon ci moom jox ko seen lépp ànd ak moom ci dëgg ànd ak moom ci bëggle bëgg ko donc mu doonoon loo xamante ne lu rare la ci jamono ji ñu toll ndax ànd ak nit gëm ko bëgg ko mu jaral la sax sa bakkan loolu defe naa ne amatul sax càddina daanaka ci ñuy ànd ba tax na waxtaan yu bari na loo ci mën a jàngat waaye loo ci mën a nekk rek jàppal fidélité nga xam ne mu ngi ci gëm li nga doon jàpp li nga doon gëm ki nga nekkal bëgg ki nga nekkal bañ ci xaw dara bëgg rek te yàlla tax loolu mooy li nga xam ne moo am importance ci li nga gën a mën a jëkk jàng ci ñii nga xamante ñoo doon sàbba yonent bi doon ànd ak moom ci lu ne fu muy dugg ñoom jaral na leen ñu jiital seen bakkan protéger ki nga xamante moo doon gën ñu bindeef loolu mooy li nga xamante ne jànk nañ ko jàng si ñoom fidélité gi nga xam ne bëgg nañ ko bëgg yàlla gi nga xam ne bëgg nañ ko loolu dafa doon doo xam ne comme ni ma leen wax ci jamono ñuy toll lu rare la dañuy faral di wax naan gëm nañu yàlla waaye wóoruñu ko loolu dañuy faral di ko wax te nee nañ leen loolu sëñ Moustapha Diop wax na ko keroog ne loolu sax baaxul
alors donc lool yépp wonana ay enseignement wonana na jangat bo xamanteni julli ci war nañ ko def te waxtan bi li tax mu graw moy dafa actuel manam and ak jamono yu bari yo xamanteni ñu ngi koy dund waye képp ko xamanteni deglu nga waxtan wi di nga gis ne batay dafa actuel pourquoi parce que and ak nit gëm nit ki mu jaral la lu ne jaral la sa bakken alors donc lolu moy li nga xamanteni nit defatu ko ci adina pourquoi parce que and yi ci gëna bari dafa fekk and yi ci gëna bari du luñu gëm sur internet lañ ko tek alors ba taxna jangat bi nga xam def nañ ko ci Omar Ould Khadab don na jangat bo xamanteni jangat bu serious la bo xamanteni nit ñepp war nañ ci bayyi xel ndax dañ ci wara jangat bon mu ngi nonu Serigne Moussa Diop yalla yalla fayal ñuko bu dimanche dañ ci del soit mom ci bopam sopp dina del soit ci walu daara gi bu ci kanamé ci bir émission bi rax ci dolli ñuy gëreum di sante Serigne Fallou Nay Ndiaye bu Modou Gay ni nga xamanteni mo ñu may waxtaan diine bi parce que loolu yëpp ci grâce à lui que ñu leen koy tax leen koy jangal ndax radio mu den international neena leen du yam rek ci den bëgg ndax mbékté bi bari na ci ben façon waye ba ci ne dañ fi jangalé ndax école la université la programme la bo xamanteni ñu bëri dañ ci jangat ci côté bu ne amul bor bo xamanteni radio Modou feñu ko auditeur yi amul ben côté bo xamanteni nit ñi diñ ci jangat amul ben côté bo xamanteni do ci do deglu radio Modou international té gisoo ci sa bop donc muy la radio no stress la radio sociale mo waral radio Modou international jangale di éduquer waye di bëgg bon ñu sant ko sant Serigne Fall Nay Ndiaye bu Modou Gay bi ci changer de rue nek ci digënté 7 ak 8 avenue ñu daal déglu commercial bi ya muhtaro ya sayyid al wara alayka salam la ya man muazzala imake akal ban ya mutar ya sayyid al wara sri fallo ba alayka salam la ya man muazzala wax nga deug koku moy sante seigne fallou nay nay plus bu modou gay bi ci 116e rue ci digënté 7 ak 8 avenue mbokk fofu nak moy fi wéxu dara lepp lo xamanteni soxla nga ko ci waaj lepp lo soxla ci biir kër ba nga soxla ko ci restaurant ba ba ci office ba bo len démé sante seigne fallou nay nay plus mbokk yi am ko ci ñëpp yom ñakul dara lepp nak lo xamanteni rek war nga ko mëna utiliser ci biir kër bi bo len démé fofu di ngeen ko am ci ñëpp yom té li nga xamné nak top na ko ci manam lo fu jënd 99 cents dong lay jall ñu am lu bëss ñu ci yok dañuy def transfert d'argent du yone xaliss mbokk yi lu xaliss bu bari ba mu touté ko dama ci sante Serigne Fall 99 bu Modou Gay ñu yonel lako mune express ci lu gaaw gaaw ndax fa nga yonne fa la koy mbokk yi joté ci express dama ne fa nga taxaw fa lañ lay joxe xaliss bi mbokk yi muy xéewal go xamanteni ci sante Serigne Fall 99 ngeen ko mëna amé mbokk yi doy naxé deug gu wër peng la té kan dama né du poste office rek lañ la ko mëna fayé fénéne bo fa démé ñu fay la ko ci ñëpp gu yomb ba tay té dama né lool yépp sante Serigne Fallou Nay Nay plus mo leen koy défal ñu am lu bëss ñu ci yokkat manam ñu sarjé téléphone yi képp ku bëgg woté ti démal fofu ci sante Serigne Fallou Nay Nay plus dama né mbokk yi am nañu ñaari compagnie yo xamanteni bokku ñu bu ci nekk mën nañ la ci charger sa carte té xat amna ci bu bes bo xamanteni day def link together manam dañ la charger nga ci woté ci portable ba ci fixe bi yépp rek dañ la koy défal nga woté ba soxol sen amna ak lo xamanteni suñu mbokk jigéen dañ ko soxla won diko laaj toujours mo plat aluminium yi nga xamanteni mën nga ci taaj rer tek ci agn la ba rer lolu yep nak bo len demé fofu ci sante Serigne Fallou Nay Nay plus plan aluminium yang fa ñu woro wor nak yo xamanteni sante Serigne Fallou indi ne len ko bon nak mbokk dara manké wu fa charger carte transfert d'argent ak lepp li nga xamanteni soxla nga ko war ko utiliser ci biir kër gi sante Serigne Fallou Nay Nay plus da len koy defal defal len ko fu ñëpp ñom bon nak mbokk képp ko xamanteni nak bëgg nga dugg di sante di gëna di sante demal ci 221 west 116e rue digënté 7 ak 8 avenue damay
modou gay nga len fay xaar ngubba gay nga len faar jëmba nga len fay xaar bon nak mbokk yi wotal ci 212 316 20 90 kep ku fa dem duko recc ndax neena la da ngay dugg di sante di genn di sante fofu nak ci sante seigne fallou 99 mi nga xamanteni mo seigne fallou mo nan mo am do am bon nak kep ko xamanteni jox nga japp ci lool rek bo deme fofu ci sante seigne fay 99 mbokk yi doon ko recc sama gañ yi nga xamantene ñoo digalé won ak rifan won tax service ci at yele ñu genn ci walu tax gis nañ ne reccu wuñu ko ndax lepp lu jëm ci walu tax rifan won tax service amu ci morom dama ne day def electronic filing muy pexé mi nga xamantene pexé bu gëna woor la té IRS gën ko sopp lool muy def rapid refund li nga xamantene kat si ngay fexé ba jot sa xalif ci nu mu gëna gaawé bo moytul sax ñu fay lako ci men bes ba foku rifan won tax service mbokk yi rek ko mën yamul fofu ndax rifan won tax service kat nenañu fofu ci rifan won tax service dañu wax anglais wax fa français bañu wax fa olof té kat rifan won tax service mbokk yi nena képp ko xamantene amulo social sécurité mën na la jappalé ba ngay am tax identification number ba nga mëna fay ses tax mbokk yi ci nu mu gëna yombé yamul fofu batay ndax rifan won tax service kat nenañ mën na leena jappalé ba ngeen di fay sen tax ba ngeen jot sen refund fop fo xamanteni nek nga benen état budul New York mbokk yi bo jokalé ak mom digalé ak mom doko reccu ndax rifan won tax service mbokk yi mën na leena jappalé ba ngeen di fay sen tax ci ni nga xamanteni non la ko immigration bëggé ndax képp ko xamanteni yaangi wuti ki immigration dañ la laaj say tax bon nak séti leen rifan won tax service mbokk yi mu jappalé leen ko xamanteni woorna té kat néna mecc mo mëna yoré bo ñëwé ak mom dëna mëna digalé ak yow ba ngay mëna fay sé tax mam kan ñass néna mom kat ñëw leen sétti ko ndax mëna leen jappalé mam kan fi la jàngé ak antenne la ba nga xamanteni dem na ba xamné IRS jox na ko ndigalé né ko mu liggéey jox ko woruté muy liggéey ak yeen bon nak mbokk yi woow leen mam ñett kan ñass kat wala ngeen sétti ko ci 278 West 115e Street ci digënté 7 ak 8 Avenue bel ba nak di 5A wala ngeen woko ci 212 666 06 06 666 06 06 fofu ci lu di fan wan tax service mbokk yi am nañu expérience serine nañ ci liggéey bi te disponible nañ pour jappalé képp ko xamantene yaangi bëgg fay say tax sétine mam kan ñass ndax boko sété doko reccu ndax lepp lu jëm ci walu tax mom la xam bo mu jeex tax wax nga deug koy jere cieni mbok yi ku bëgg deugul avion avion yu woro wor nga dan tukki tukki bu neex dama ne mbok yi koku ben agence de voyage rek la ndax mom rek moko yor Phoenix Travel Phoenix Travel est une agence de voyage pas comme les autres avec ses tarifs imbattables retenez pour aller en Afrique sur le continent but vous accorde beaucoup d'avantages donc contactez le plus vite possible votre agence de voyage Phoenix Travel mbok yi Phoenix Travel ñew na té kat yé ñi yag tukki xam ngeen né ki nga xamanténi mom lañuy woy mbeut mbeut momu xam na ku yag tukki yag nga dil ak mom ndax mom kat mo yombal biye yi ba yépp yo xamné Phoenix Travel moko yor dama né monsieur mbeut néna ngeen ñew contacté wat ko fofu ci Phoenix Travel mbokk yi képp ko xamanténi bëgg nga tukki jël avion bi tukki nak naw ci kaw dama né lool ku ko bëgg da ngay dem Phoenix Travel séti monsieur mbeut mbokk yi ba dafa taxu ndax ku ne xamone na mu ngi nekkon fele ci Madison joge na Madison mu ngi fi ci sen wet nak legui mu ngi ci 19 West 34e Street dama ne mbok yi room nak 1017 moy suite bi dama ne mbok yi Phoenix Travel ma fatte len ko joge na Madison ñew nak ci 19 West 34e Street ci digënté 5th Avenue ak 6e Avenue dama ne place ba ngi non Phoenix Avenue mbok yi kep ko xamne dina bëgg tukki bu woor
tout que vous n'êtes la monnaie moque et bien avion yub c'est le monsieur bot d'accord bien avant le morum que pour y aller avion morgue n'ayant pas le fichier New York bonhomme monsieur bot n'est n'est n'y a aucune place pour baisse 19 west 34e street digante 5 et 6e avenue la monnaie y a une Sénégal Gambie Guinée Mali Ghana Nigeria Sierra Leone Côte d'Ivoire ba Rwanda da ma ne mbokk ak fenel fogu beug ci Europe da ma setti Phoenix Travel ndax monsieur Bot neena ku fa ñew do ko reccu te ku ne xam na ne Bot fi gëna yomb bi ci avion bo nak mbokk yi kep ku ci beug wotel réservation ci lu woro won 212 244 33 70 212 244 33 70 wala ngeen woko ci cellulaire 917 494 95 56 monsieur Bot neena yag ngeen ñew mu leen di jaay billet avion bon na kep ku bëgg tukéti demal Phoenix Travel séti monsieur Bot ndax mo fi gëna yomb bi voilà donc koku mom moy bota comme niñ ko waxe rek bota kep ko xamantene yaangi bëgg jëd billet avion rek xam ngeen né avec la reprise là donc bota ngi fi c'est le solide dans le travail bon na xamna né na ngeen ko japp rek préparer li nga xamantene mom leen bëdd di defal ñu war ñi jéggi waxtu wi rek del soit légui rek ci surtout programme bi bon nak ñu dal déglu toute musique rek la tax ñi jéggi waxtu wi borom kër bu yéwu xalaat ñi waré fu njaboot di ko yëkëti dëgg ma mënu ma la da Omar Penel Sipet Jamono Lah Jaya Balangga Lah Jaya Kat Dengan Lah Lek Bonopi Omar Loh Tambali Rikula Jafe Nasila Dikudja Wow Lah Desa Joko Jaya c'est dédié au fans club fans Omar Penna ñu jitt ak suñu xarit mam ken djégg wax wi lol ci jamono ji ku melni oudé ku melni khadim diaw dafar lakh bu baax ah bu ko joxe rek te lek yu ci ba nopi il faut di lek ci ba paré do saraxé comme niñ koy def lah jay nak dafa xaw jafé ci sou bu la njabot gi wéré ah koku nak bu boba jay bi lay dal jafé balankol jay nak di am lo ci def lu bare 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 légui ci kanam dañ jokko ko docteur Salom Cissé mu indi nak ñaari invité tay ju wara waxtan ci sou programme programme bu ruy bobu nga xamné moy salle de dialys bobu nga xamanteni ñu ko bëgg def ci Sénégal té bu war ko joggé nak diaspora bi rawati na yeen ñi nek Amérique du dund Amérique ñu wara dal na am ben xalaat ak ben passe-passe bu ngi ci jog taxaw pour mëna défar salle de dialys bobu lé may ko wa réwuma ndax koku suñu sak la té dafa doon lo xamanteni dafa doon une nécessité au Sénégal mu doon lo xamanteni lu jafign la lo xamanteni lu metti la bu boba ay doomu Sénégal bu fekk dañu taxaw nek fi nak ci Amérique bëgg ci taxaw jappali ci réew bu ah day doon nak lu am solo lo xamanteni ñu ne tay gi kat doomu Sénégal yi nek Amérique ñoo fa tabaxal li loolu lu am solo la mu doon lo xamanteni li ñu wara def la mu doon une première bo xamanteni deug deug da fay doon lo xamanteni
alors donc nit ñi soxla nañ ko bu woor alors donc ñin ñëpp gis nañ ko wa Sénégal soxla nañ ko té ñun né il faut ñu am fenn fo xamné dañ ko fété nak suñu réew hein donc bu féké né dañuy tok fuñu tok né Sénégal ñu ñor yaakaar na né une bonne action bo xamné dafa jëgé ci diaspora bi surtout ñi nga xamantene ñoon tass nak ci 50 états fi ci Amérique yaakaar na né bu boba dé dondo am solo donc docteur Salim Cissé day ñëw and ci ak yeneen numéro bu docteur am ay na tangom ñu dal ci ñew job le maire ñew ci ay auditeur yu bari nek ci état bi demi di deglu bok ci programme bi ñom ñepp war ci joxe seen xalaat ndax c'est important mu don lo xamantene dañuy ñaan yalla rek mu soti ci jamm ñaan yalla rek mu wut ci ndox bu sedd ba projet bobu lé don une réalité au Sénégal ñu dal né ñu nan wa Amérique ñoko def wa ñoko defal wa réew mi alors donc bu don lo xamantene succès lay don waye mbecté lay don pour dom Sénégal ñepp yi nga xamné ño nek ci diaspora bi rawati ñi nga xamantene ñoko fassiyene réaliser nek fi ci États-Unis d'Amérique. Wallahi Alhaji Wude gok wallahi mang lay tuddu legui nan sa waji xamna ne mom lakh bu mom xamna ne ko lakh jay wallahi non ala ki limu woy fi sax xamuloko ñun lako woyal gaay bu ñu xey fune wallahi ma la wax lolu wallahi kër gërek lañu yaakar ak Sénégal rek lañu xam wala ñu fi nekk ñepp di yew goor ak jigen mag ak ndaw modou bala contant rek jël xalissam yor neko wallahi vraiment bala contant rek liggéey ak dëkk bi ñu nekk stress bu craint yé kërëm wallahi mais bu ñu fay ko rek wallahi Wow.
day jël consolateur bi rek bi ko ay kleb rek barkala yoy ni jëfëndiko bëgguma ko tugg waaw dafa ray déram yu sedd guuy rek duggal ko ci frigo bi bu né ko mari jox ma benn verre rek bu lambé benn mu sedd guuy ñak bu bi jaayal bi bu ñago la ko ko consolateur bu ko consolé ba mu sedd guuy ba ñak wër ko bu né ko jox ma benn bu né dik rek bu ko téy rek bu sedd guuy ñak rek bu bi jaayal bi bu ñago la ma ko ko do jaay benn bu ngeen wé yépp fa lay dess non alé ma lay bayé jere jëw ko dé yalla yalla do jaay amin ya rabbal alamin jere jëw way nit ku bax ku bëgg radio mode international la bon nak mu ko am jamm lool way ci bëgg jamm yalla yalla may ko jamm momit ala sa bon nak comme ni ma leen ko wax legui rek ñu jamm docteur Salim Cissé mu and ak ay